way sayidi wa mawlaay Abdoul Aziz Lo moo doon bàkk foofu ndeysaan. jërëjëf Seyda Binta Thiam ñu tàcc ko bu baax a baax. xam naa dafay rester sur scène le temps que chorale bi di ñëw bu ko defee ñu def remerciement yi muy dernier morceau bi nga xam ne moom lay joué ñu soog a yeewi jotaay bi incha allah. xam naa ci turu les femmes dévouées d'Al Mourchid rawatina bàjjen ak yaay ñooy sant bu baax a baax ñii ñuy bëgg lim muy honorable député Cheikh Ahmed Tidiane Youm ñu may ko loxo bu baax a baax ci taxawaayam ci yawmul Mourchid. waaye niki noonu tamit ñu sant bu baax a baax oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Sarr moom itam ñu may ko loxo bu baax a baax ci taxawaayam ci yawmul Mourchid. waaye niki noonu tamit ñi ngi sant bu baax oustaz Pape Seck moom itam ci jàppaleem ak yitteem ak taxawaayam ci yawmul Mourchid bi. niki noonu tamit la ñuy sante l'infatigable muy soxna Mami Maysa Meng moom itam ñu tàcc ko bu baax a baax tabaarakallahu mu def ci taxawaay yu ama am solo ba lii ngeen gis yëpp mën a yéwén. kon ci turu les femmes dévouées d'Al Mourchid ñi ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu jot a lim. Mame Cheikh ñan ñoo topp ci remerciement yi. jërëjëf Abdoul Aziz ci biir remerciement yi ñi ngi sant bu baax agence immobilière Diaspora Sopp Nabi muy El Hadji Ngouda Dieng ñu nekk ca Thiès di def liggéey yu am solo di jàppale ñi nga xam ne ñoo bëgg ay dëkkuwaay moo xam Dakar moo xam Thiès moo xam Tivaouane ngir yàlla ak ñi bëgg terrain te bëgg seen dëkkuwaay ñoŋ. ci fàttali nag ñoom seen numéro téléphone di 77 094 83 30 ak 77 147 54 59 ngir képp koo xam ne rek bëgg na terrain wala nga bëgg kër wala nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal boo jokkoo ak Diaspora immobilière Sopp Nabi dinañ la ci taxaw incha allah. Abdoul Aziz. jërëjëf Mame Cheikh niki noonu la ñuy sante mboolem ñi nga xam ne rek ñoo fi teew di ay njaboot di ay responsable di ay soppe di ay wóllëre ñooñ ñëpp les femmes dévouées d'Al Mourchid ñi ngi leen sant bu baax a baax ci seen teewaay. waaye ñi ngi sant maam rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk wax dëgg yàlla ci biti te yàlla dogal mënuñoo agsi vraiment sànq bi ñu leen wanee sa yaram day daw nga xam ni rek li ko jar moom moo ko jar. kon ñoom itam ñi ngi leen di sant bu baax ci seen teew waaye rawatina ñu xam ne fii xat na ñu nangu rek dem ca biti seetaan ñoom itam ñi ngi leen di sant bu baax a baax. kon xam naa daal su baaxee Mame Cheikh dañuy bàyyi Seyda Binta Thiam ak sunu mbokk yi nga xam ne ñoom itam ay njabootu yonent yàlla Isa ibnu Maryam lañu ñoom it ñu ànd rek ci morceau bi nga xam ne nag moom mooy yawmul Mourchid moom la ñuy tëjee incha allah yawmul Mourchid fii ci Sénégal. waaye nag buñ fi jógee Mame Cheikh dañuy ràmbal dem ba fële nga xam ne moom mooy Brescia ñoom itam ñi ngi ñuy xaar incha allah. kon ñi ngi wax waa Brescia ne leen ñi ngi ñëw ci yawmul Mourchid le 28 juin lay doon Mame Cheikh. jërëjëf Abdoul Aziz kon dañuy ànd ak Seyda Binta Mariama Thiam ñu dem ci xitaam bi te nag xitaamuhu misk. kon nag le 28 juin ca Brescia incha allah yal na yàlla may nu yawmul Mourchid ñu fekkee ko at yu baree bari kenn bañ a manqué ànd ak wér ak sutura ak tawfiq. amin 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 yaa ilaahi di nuyuwaat waa femme dévouée di leen sargal ci seen taxawaay yal na yàlla barkeel. waaye itam di nuyu suñu kilifa bi nga xam ne moo fi jóge léegi di Al Mourchid yal na dund téeméeri at ak ñaar fukk yu àndut ak ordonnance. yal na ko yàlla defal sutura ak teraanga ak barke ci barke sayyidul wujuud sallallahu alayhi wa sallam mu di ko ànd ak njaboot bi ba aljanna ci barke Serigne Babacar radiyallahu taala anhu. yawmul Mourchid nag maak yéen ñoo koy woyandoo. pare ngeen ma ne ndax pare ngeen
di nuyu suñu chorale Sainte Thérèse macha allah nga xam ne fu ñu leen soxlaa rek mu yomb ci ñun yal na yàlla barkeel yal na yàlla fay leen. soxna Fatima nuyu naa la soxna ziar naa la yaay nuyu naa leen yéen ñëpp Serigne Babacar. waaye di nuyu kilifa yi ñu fekk ci jotaay bi yëpp nag. lampi takk ñi sargal Sayyidi wa Mawlaay
ونشهد بأنك صوت الأنبياء بأنك صوت الأنبياء بالمحبة أتينا في اليوم الشميل إلى صدى لأن حديث الروح أسمى وأمشاد بأنك لن تمره مضيء ويهتدي بك زمن الله وأنك موعد بأنك لن تمره مضيء ويهتدي بك زمن الله وأنك موعد زمان من كل وجهة قليلا فروى سناك المخلد بأنك ميقات فتختفي بك الأرض بك الأرض من كل جهة وتشهد وحبك يا مولاي أجمل أجمل جنة على الأرض والعشاق فيها توحدوا والعشاق فيها توحدوا يا مولاي أجمل يا جمالين أجمل جنة على الأرض والعشاق فيها توحدوا والعشاق فيها توحدوا وحبك يا مولاي أجمل أجمل جنة على الأرض والعشاق فيها توحدوا والعشاق فيها توحدوا لهم فيك ميعاد ونبع سعادة وما الحب إلا موعد
shukran yal na yàlla barkeel. jërëjëf Seyda Binta Mariama Thiam jërëjëf choral bi ñu sant leen bu baax a baax vraiment ni ñu daaneele way bi rek fa inna solaatal awliya tu ayidu tabarakallahu kon nag mbokk yi ci kàddu googu rek la ñuy delloo buntu bi ci yawmul murshid bu ko defee balaa ñuy joxe ñaan ñu wax ne rek am na mbokk yu bari yu am lu ñu fi réerle bu ko defee képp koo xam ne rek for nga dara nga indi ko ci mbokk yi bu ko defee ñoom ñu mën ko jox seeni boroom am na tamit ñoo xam ne dañoo réer ci jotaay bi muy ay nempant ñoom itam képp ku ci gis kenn ku réer rek nga def yitte incha allah ba mu mën a giseek ay mbokkam mu mel ne am na mbokk buy wax ni boole kan dafa réeral saagam bu ñu bind benn